أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برسله إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا على الدار الأرحم. yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari di leen siyaar di sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal yàlla boole nu jàmm yàlla def nu jullit àqan tabarakallahu yàlla dëgëral suñuy pas-pas yàlla dundal nu wéral nu may nu mujj gu rafet ñu yóbbaale suñu ngëm foofu la mbir nekk. kon ba tey ñoo ngi ci sootu tawba subhanahu wa taala dinu nettali rek bon boni yéefar yi ak yahud yi fexeel giñ daan fexeel say naam fexewu bon suñu borom ne laxad ibtaxaw wallahi sàkkoon nañu al fitnata fitna min xablu jëkk sàkkul nañ la coono yow Muhammad yaay ñi nga àndal waxala ba ñuy wëlbati làkk ñelaalo moora mbir ya fu ñu toll ñi ngi xalaat fan lañu mën a jaar bu bii réussirul ñoom ci li ñu bëgg ci yow muy alak la ñu seet beneen ata jaahum ba dikk ne alxaqu dëgg wa saarata feeñ amrullahi mbiru yàlla yëkkati diineem nam ko bëgge woon mu not leen woom ñoom kaari hoone ñu di ko way bañ loola tax nag am ci ñu jóge ci ñoom nag ñooñi nga xam ni mbir mi suñu borom kayal na ko diine not leen ñu ne nañ ci dugg ci saayir waaye ci baatin nag nu weddi ko di ko jéem a yàqal loolu mooy nafiqi wa minum nekk na ci ñoom man yàqulu kuy wax isan digalal lii ñeel nu toog bañ a xeexi loolu day benn waay la woon bu ñu wax Jadd ibnu Xays bokk ci Banu Asfar yonent bi sallallahu ak ku mel ni ñoom ci mbir mu nekk rek boo xamee kilifa soxna la nag ku ko liggéeyal ñu dikk ni bul nu fitnaal digal nu toog wala tafti nii bul nu fitnaal yàlla ni ala waaw fil fitna ci fitna saqatoo daanu nañ ci bu yàgg wéy na jahanam naka jaana la mu ay tatu nga laay ci peeglu bil keefri ci way weddiñ kooku yonent bi ni ko yow Banu Asfar gi nga bokk ndax danga amul seenu muñ ak seenu dëgër ci mën a xeex moo ne ko kay man dama nekk koo xam ne sama bakkan bi daf ma not te jigéen ñi ba askan woowu dañoo taaru lool te ma nekk koo xam ni maanaam daal ngeen baal ma ci waxe ni ku sopp laa jigéen ju xam ne ju jongama la ci boo la gisee damay am problème bàyyi ma rek ma toog yàlla tontu ko loolu xoolal loolu rek yonent bi kàddu gu nekk dégg na ko kàddu gu nekk dégg na ko nit ku nekkit façon nit bu nekk gis na ko waaye yàlla daal di koy wax loolu waaw intusib ko ndem jot na la asanatun naataange ndam victoire te soo mu naqari leen bokk na ci li ngay xamee naafiq koo xam ni yéene wala jàmm soo amee lu rafet boo amee victoire mu naqare ko lool wen tusib ko ndem jot na la na musibatun am nattu yàqooloo ñu wax xat axas naa jàpp nanu téy woon nanu am rena sunu mbir ba déwunu nu am saas min xam lu ci jëkk wayta walaw ñu dëdd woom te ñoom far yoon nañu way bég Sëriñ Cheikh Ahmad Tijaani radiyallaahu anhu daan wax ni boo bëggee xam sa noon rek koo xam ne jubluwu la nee na xëyal sañse rek jaar ci mbedd mi daa daje koo xam ni ku la lalal la wax la sax laaj la tisi bi foo ko xottee ku la ko ñëwal fa tabarakallahu kooko soppe la waaye da nga gis koo xam ne da lay seen feneti wala mu bane dajeeg yow sax du moyu waaw loolu rek la alquran di wax yonent bi daal maa ngi lay xamal ni boo amee naataange daal am nga victoire am nga ndam mu naqari leen waaye bu fekkee ni nag danga amul ndam
échec moo la dal am na ñu gaañ ci yow wala ñuy rey ci ñoom ñu ne noo am chance ba nu téye sunu mbir àndu noog moom noonu ngay xamee naafeq wal waxal li lan yu si banaa dunu jot mukk illa ma katoo lu la mu bind laahu yàlla naa ñeel nu lii nu dal tey du lu nu kenn yéene du pexem kenn yàlla moo ko dogal o moom yàlla moom leena mooy sunu kilifa mooy ki méngoo sunuy mbir wala laay ci yàlla fa li tawakkal li na wakkilu al muminu way gëm ñi jullit na wakkilu ci yàlla xam ne daal lu xew rek yàlla wutewu ko moom la neex xul waxal ni xel tarabasuuna ndax da ngeen di muñandiku maanaam binaa ci nun lu ngeen nuy xaare ay musiba illa ihdal usnayni lu dul benn ci ñaar yu rafet yi mooy lan dee ci jihaad dem aljanna wala bokk yàlla bindal nu ab yool nu dund ba dee dem aljanna ñaar yooyu rek moo nuy xaar waanaa nu nun mutarabbisuuna way munandiku lan bikum ci yéen an yusibakum mu jot leen allahu yàlla bi asabin ci mbugal min indi gu tukkee fu moom lii ngeen nu wala xaare waaye ñu it nañ leen di xaare lii aw bi ay dina wala mbugal mi mu jaarale ko ci sunuy loxo nu daje yéen ci xare yi rey leen ngeen dem safara fatarabbasu muñandiku leen loolu innaa nun maakum ànd noonu ak yéen mutarabbisuuna di way xaar di way muñandiku xul waxal anfiqu dépensé leen seen yàlla taw an ci coobare aw kërhan wala ci naqar lan yutaqabbala deful nangul mukk minkum ci yéen innakum naka yéen kuntum nekkoon ngeen xawman di nit faasixin yooyu saay-saay ba mu ko waxee nag am ci ay nafiq yoo xam ni dañu yaakaar ne bu ñu yëkkatee seen alal di ko jox ko lislaam yonent bi deel ne nangul yàlla nangul leen yàlla ne ko ñooñu seen yàq yu jëkk yi ñu defoon wedd ga ñu defoon fexeel ga ñu doon fexe lislaam ak jéem a jël sa bakkan tax na lu ñu mën a joxe gëm yàlla taxul duma leen nangul yal nañ ci yàlla musal woo mën a amum lan moo leen tere an tuqbala ñu nangu minum ci ñoom nafaxaatum seen dépense ana lan moo waral yàlla nangu lu leen illaa annahum loolu naka ñoom kafaru wedd nañ billaay ci yàlla wa bi rasuli akub yonentam waa yaatuuna salaata duñu jukki di ko julli mukk illaa wahum loolu ñoom kusaale ñuy way tayel wala yunfiquuna duñu dépensé illaa wahum loolu ñoom kaarihoona way bañ lañu dépensé gi ñu dépensé sax ci wàllu yàlla ci boo xamee soxla nga daf leen di naqari ndax yaakaaruñu ca yool ca mën ñu ko bañ a joxe ngir masque ca nëbb ca seenu weddi moo tax waaye yàlla taxul moo tax noonu la ñuy def fala tonjib ko bum la yéem am waalum seeni alal ñoom ñi gëmul yàlla seen alal lum bari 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 bu ko naw wala awlaadum tu caagéene seeni doom lu ñu jabot jabot innama yuridu xamal dana nam laahu yàlla li yuasibu ngir mu mbugal leen bihaa ci dajale alal yi bihaa ci doom ya fil ayaati dunya ci dundu àdduna wa tasxaqata génn anfusuhum seeni bakkan wahum kaafiruun ñu yooyu weddi yàlla bis bu ñu génn àdduna duñu deewaale ngëm ndax ay nafeq la ñu woon donte dañ doon feeñal lislaam waaye alifoona daañu waat billahi ci yàlla buñ dikkee ci yow dañuy waat naa innahum naka ñoom la minkum wallahi mi ngi bokk ci yéen yàlla ne woomaam déet ñoom minkum ñu bokk ci yéen walakinnahum naka ñoom xawmun aw nit la ñu yoo xam ne yafraqoona dañoo nëbax dañoo ragal rek nga boole leen ci yéefar yi ñuy xeexal jaharatan ci njéeméer moo tax ñuy waat gis nga mag ñi ci seen dégg alquran ak seen xam nit da ngay gis ñuy enquête wala ñuy laaj njaboot kenn ci ñoom lu tax nga def li mu commencé waat ñoo ko bàyyi sa ngiñ yi giñ loo wala parce que xam nañ ni ngiñ yooyu yëpp ay fene ko lal pour yàlla ne foofu ñuy waate toog fi sa kanam law ye ji doon na donte dañuy am bu ñu amoon mal jaan ab wéeruwaay aw maxaaraatin wala ab waruwaay mu di am xuntu aw mutu xalan wala ab tàbbiwaay bu ñuy dugg ngir am sécurité lawa kon ñu dëdd ilay jëm ca woom yeej ma oon ñuy màmm wallahi fa ñu toogee yow seen fitiya dalul
buñ gisoon fu ñu dugg làq fa ba doo leen gis ñu dugg fa wa minum nekk na ci ñoom man yalmisuka ku lay ayibal di la ŋàññi fi sadaqaat ci sarax yi gisal xoola lool yonent bi séddale na di séddale ba yàgg mu séddale am ku mu jox am ko accident di ko ni xëcc mbubu mu yonent bi sol ba mu xerandi baat bi yonent bi geesu ko mu ni daal di ko ni maandu woo yonent bi ko bu ma maanduwul kan mooy maandu mun ko séddale bii nam moo ci jëm yàlla allahu akbar moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooko tëkkaleel seenul mbëndam seenul pëndam xoola tey ji nattal tey ji lu mel noonu ku ko defoon kenn ci sunu kilifa yi su ko defee de njaboot gi taalibe dañ la gunge boo xam ni fa nga jëm doo fa fekkum ndox xoola loolu sallallahu alayhi wa sallam jëmmam ju tedd ju baax ju maandu ju rafet bi séddale ba pare ni ñokke jóg am ku ko dab xëcc ci mbubam ne ko asir xisma maa uridu biha wajhallah kenn mu ci jëmm yàlla yow Muhammad maandu woo yent bi ne ko bu ma maandu illam aadil bon yaadil bu ma maanduwul kan moo maandu sallallahu alayhi wa sallam daal di ne yal na yàlla yërëm sama mbokk Moussa alayhi salaatu wasalaam lor nañ ko lu ëpp ci lii ñu ma def ci nitam nee na mu daal di muñ xoolal yonent bi li mu wax xoolal sallallahu alayhi wa sallam ca muñ ga ak ndab lu yaatu la waaw fay oo toon dem jox na leen min ha radoo ñu gërëm way lam yoo taw dem jox ñu leen min ha isaawum ba mu ko defee yasxatoon ñuy sàññ di wax loolu leen neex di jabbatu wala anam doonte ñoom raddoo gërëm nañu maateehum lu mu leen jox allahu yàlla wa rasulu akub yonentam waxaalo ñu ne asmuna doy nanu allahu yàlla lii de su yuuti naa xalsan nañ noo jox xalsan nanoo jox laahu yàlla min fadlihi ci ngëneelam wa rasulu akub yonentam kon de mooy gën lañu def inna nun illallahi ci yàlla raaxiboon way xemam lañu yàlla ni wàcce aaya asaka gis nga asaka ak miraas yàlla séddaloo ko sax yonent yàlla Muhammad moo ko séddaleel boppam ci téere bi mu ne inama sadaqaat na ko sarax lam ci nam mooy asaka lil fuqaraa yi ñeel na faqiir yi moo gën a aajowoo mooy ko amul la ko doy cee ya ko war bari wal masaakin ak miskin yi mooy koo xam ni moom yorul tus wala awaamiliina ak way liggéey ñaale yaa ci moom ñi nga xam ni buuru lislaam bi da leen a sant ñuy dajale li nga xam ne asaka yi la di ko indi ñoom ndax ku la feesloo ma la yàpploo kon kooku ñooñu war nañ leen caa jox wal muallafati qulubuhum ak ñu miinu ñu seen xol ñi soog a dugg ci lislaam bees su ko defee ñooñu dañ leen jox lislaam ndax ñu gën a xemmeem xam ne lislaam diini jàppalante la wa fi riqaab ak ci ñi xam ni ci dog buumu njaam ak ñi jotu ñi xam ni seenu sang da leen ni jamono boo xamee ni jox nga ma juróom fukki junni ci weer wi weer nga jox ma juróom fukki junni muy téeméeri junni da nga libér goreel naa la ñooñu itam wala boog fukki weer yi weer wu ne danga may jox ñaari junni nga gore kooku daañ ko jox mooy riqaab boobu fi riqaab ak ñi xam ne dañuy jot seeni baat wal xaarimiina ak ñi xam ni dañuy boroomi bor nga xam dañ leen di fayyu dem nañu ba mënatuñoo génn bëccëg wala bu ñu génne bëccëg dañuy jàdd di teggi mbedd yi ngir bor yu ñu am kooko dañ leen jox ngir ñu fay wa fi sabilillah ak ci yoonu yàlla maanaam ci wàllu jihaad loolu nag yaatu na lool am na déggin lépp loo xam ne wàllu yàlla la dem na ba sax mën naa sax jox nit asaka pour mu dem aji ndax am na benn waay bu ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulullah mi naam ko bëgg naa ma jihaati waaye man dama nëbax dama ragal waaye gëm naa yàlla yonent bi ni kon da ngay dikk ci jihaad joo xam ni la shawkata fii amul dëkk amul ngànnaay
mooy lan mu ni ko mooy aji màkka jéemal aji kon foofu ci déggin wa fi sabilillah ak ñi xam ne tam fa tabarakallahu ñi ngi yore daara alquran di jàngale kooko tam jox leen asaka ci sabilillah la bokk yooyu yëpp wam ni sabili ak doomi yoon ñi nga xam ne ay musaafir lañu nekkuñu seen dëkk ci di ay jullit lañu ndax nit daa gaaw a tumuranke ci tukki ak daraja ju mu mën a am ci fu mu dëkk su ko defee ñii nag gis nga yàlla tudd ci mbokk bu fekkee mbokk ngi ci nag akub xarit da nga ci am ñaari tuyaaba ndax da nga ci am da nga ci am tuyaaba def li la yàlla sant waaye da nga ci am itam jokk mbokk lii lépp faridatun farata la rek minallahi bi du koy ci yàlla wallahu bur yàlla alimun xamaa kon hakimun aji xarañ la wa minum nekk na ci ñoom la si ne ñoo xam ne yoosoon dañuy lor nabi ay yonent bi di ko wax ju bon ju nekk wayaquloo ñuy wax ne oomu usnun bennum nopp la nan wax lu nu neex rek moom lu waay wax boo demee boo waatee rek mu daal di koy gëm waaw xul waxal usnu xayrin ni leen nopp jàmm nopp wiiw la de waaye bu dee benn noppit lu baax lay déglu làkkum ñeel leen yóomi dana gëm billaahi ci yàlla way yóomi dana dëggalal lil mu'miniina ñeel way gëm ñi ku dib jullit kooku lay dëggalal ay waxam waaye du dëggalal ab saay-saay wa rahmatun ab yërmande la itam lil la see ñeel ñoo xam ne amanu gëm nañu minkum ci yéen wala si na yuusuuna rasulallah ñi nga xam ne nag dañuy lor yonentu yàlla bi di ko wax lu nekk loolu ñeel na sa mbugal ak lii mun gu day ji metti waliyaasu billah yàlla na ci yàlla wasal kon nit war naa xam ne sallallahu alayhi wa sallam dégg na lu nekk gis na lu nekk kenn koo xam ne ci nun la nun jullit yi wala xam ni ñooy ay kilifa kenn jotu ci lu day ni la ñuy lelli ci we ci li nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam dund na ko waaye loolu lépp mu muñ xam ne yàlla dël na ko fi nga xam ne mooy àllaaxira ci àllaaxira gën a àdduna fii ci àdduna lépp lu fi waaye dajal ci ay nattu moo xam lu yàlla la teg la boo muñee dana la fay te dana jeex bu dee lu la nit di teg la moom lu mu am dooleeg sañ-sañ bu dee mu jeex yow it boo génn àdduna mu jeex su ko def fii ci àdduna mu des nag la fa kanamu yàlla subhanahu wa taala asa bayaanu linaas woo dan wa moysatu lil muttaqin sadaqallahu al asim wa balaxa rasulu nabil mustafa al karim